sama dreet mom lañuy tak yaayam rom ñepp jox ma ne ma yow luma galé sa yow la ka ndayalé kon xam ko am ko fam la tek nak ci sayyidina muhammad ha sarak mom moy ngeen te suba nga def fa sa doole def fa sa lepp li nga am man tamit bo ndax sami la dreet la man tamit fami la dreet la dreet la fami la xolal lool rek allo ça va how are you baby I'm fine Lucas Blessy Lucas Sully Le Ah non, je vais vous donner une petite Hélène Ok, de la masse Nene perfizelene. Ne yo lene. Oui, I love you. Oui. Amo nda misena na. Ano ndo na may dem anam. Amo se ase, ko ko ko. Dem banene exi na. Gambie amna ñu bax way amna ñu mëna dul de am. Ah, da ngay jëna ci bëgg. Allô? Ñu bu asu. Donc yéne ko jënd fi ben yoon ñepp ci auto yépp. Wa lool la. Sax la am yo. Sama xal mu dem jënd. Sax la am. Am ko do waxal. Say no. Say no day jëk taxaw lool la wal sék way. Ah do ma xama pass. Na mané. Ah? Dañ ma magalé. Suba. Sama dérèt, sama doom badja moma magalé. Amuma dé way dama fay def sama doolé. Way dama fay def lama fa am. Ndax sama dereet la lu magale sa ndayala la ndax dem na ma magale yaaji na ma du magale ndayala la leg la ma xale sama yor nga xamanteni mo xale ci moy king saliw sedd na sama ya sampa kone 50000 mu def 100000 ma daal xawa joxawale rek xale bi lu ci def ma jox ko xale bi 100000 yeex na tak leg mu dese ma dal ak bop ak gerefas ak luma wara may giwel bi yeex na tak lo ma may na ma yobbu ngewon xale ye ngey jott tego ko wi rek la len wax yag na len beugal na bo len demone fenen da ngay le fay pour 7 ans cinema da ngay dem fay te fi ni nak amul fay gratuit la yeex na Mama dama bëgg waxa say nit rek. Ñaan na bëgg meñ la rek. Alo ñu déné wa ko bu wa wa ci dama ko bëgg ko ci ko ci. Zahra. Mañ ma magale suba. Ta magale mama bëgg la bëgg mu soxé ba. Suma soxé rek la mbay nek. Zahra, na ma man. No, ini wéte xal ko djéñ ñu djéñ. Doom na ma. Zahra, amé ma man nan way. Mawé ak. Non, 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 Dès la dernière vie de ma 25 000, j'ai raconté la dernière vie de ma 25 000. Qui de vous est d'accord ou pas? Qui est d'accord ou pas? Rien de quoi n'a. Mais la vie de ma 25 000, moi d'abord, qui de vous est d'accord ou pas? J'ai raconté la vie de ma 25 000. Je suis en train de me faire un peu de temps.
yow ki ñewakul way ah kenn ñew ki lay dem jënd ci boutique yo do té ah da nga ko sa way bobu di fini wa da la ngay tay xet xetu sax eh dimbal yo ba la mel no ngay ka sama bi kastay allo baté wo da la ngay def sun burger bu lek way bo nga may ko ko def bay amna dimbe na ko may no ma ko fe wayte di nga deg aja la wattam no ngay xara Nice. I like that. Yes. Yeah. Okay. Dakhra kire mo may abay 15 ni bolu ko daf ma beug. Hey, mo may abay 15 ni. Allo? Wow. Mo do do tiye. Wa lay sa dakhra fi xale bu bol la ku bax la mena ma lay abaye 15000 da nga ma mala ba ta yalla rek fa mena abaye na ma 15000 fofu ma dina ñew ya sa ci digënté bi ni tunu nga mel na la fofu wu allo sa la ci wone Bila lah. Aku sama Zahra. Halo, mana kini bila ni? Wah, bila. Halo? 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 Mama wal sa jëkkeur rek nga mëna mom ngay dénna no mamay walé dañu bokku la mëna wa ni nga togué né sa yang ma kay wal yang may walé ni ma togué ni grippe bi dafa bëri dé man dém su guddé dem na hôpital mais mënuñu ma sax mënuñu ma té nak nit ñi way mama da nga fokalé bu nga ñëwé da nga waroon teud teddo da nga waroon teud ay nopp way nga ñëw rek assané nga ñëw da nga ñëw rek assané da nga fokalé nga ñëw rek assané da nga waroon teud nopp bu nga jigé da nga waroon ñëw rek teud noppal yépp yow la ya fokalé waaw waaw ka sala la la dëkk la ñoo do ñoo bo jugge baye maya dafa met ko ko ne xamna avion dafa met wax na ke kaay fi ñew ñew a zahra kay ñew yow bi dekkul ko ku mëna duul ba ko gor yalla ana gor yalla ak fen ak dul ko mama neena son mama joko nga la jottabe kuy jaay loy beug ñaaw no tro ben ko woron jaay na mama yow ki yaani beug ndak ko kay son mu ngi ni di dal client be beug dal li nga sol ko do ko jaay yow mo marketing mo no jaay Tem um pouco da verdade. Não é a vida é a casa. Como é que eu vou dizer? Sangue, você me ama. Sangue. Você me ama, não é legal, galera. Mas aí me ligou e me disse, aí me ligou e me disse, eu não vou falar já. Ba ba bi almiño bi waji nak ya bëgg ya yap bu noy nakay ni lol mama nga ñu yap bu yap bu ñu musal bu mus la ñu war ko lak naxas ko mama man may nit ga tek man musal yap ah mi nga sol mom musal nga sa bop fi ne yaangi xol gi sa yaram sumay def ni sa dëd li ma tok
li magasiné moma ka ñow robu gramu bu rafet bi magasiné ñemal mako magasiné moma ka ñow dox may mako bak serigne touba wa xam ni da ngeen defa ay ko ma xasse appare kay rafetatu ñaano appare da ñaaw la ki ñala wacc la la ñaal eh baba ka da ngay xol yow la la am ko ci toge ngon man yo so tax ra do ma dimbal ak ki neena en fay na 50 en gousuma 50 timit yo gousuma 50 mi soxna ci gousuma 50 mi soxna mi do fet Zahra, ki abayo mo yow neena nga firé fé wé ba amana 50 mil. Dousuma 50 mil bëgg ma wax lo tamit. Zahra, xol ba am 50 mil ñëw na. Ah, maximum nga ti bëgg yépp lo dimi, dugal na la dimi, dimi bay na. Légui 50 mil. I'm not going to do it. I'm going to go to the house. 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 I'm going
na furi mos nga def taxi furi non sama yaay man ha dama ko sama yaay mbata gel sama ko dama Zahra dama nga jël ko man tangi tay mom boy won na xeri nga Mamma, dina jox ko soppo sama tek wa mama lu dess lool ba soppo ko yelu nak yelu tol ni man mu wer ne pass ko do ko soppo ha am soppo ko dama lu may soppo te lek lan mo so ya gëna se sa robe bu avancer ben melni marié dox mo ni sama jël wetu mo ni ma way e dem ya ya ko e ko mo dem ni wetu mo lu dang may foye ko ci lek wetu mo ya ko wax dang koy fay yow ya ko wax ya wat bark sen mo do ka Mom, do you know me? Mana day day nokay nimu solo ni jaxal na ma tor ni nokay solo ni nimu solo ni da ka se be ak ver mama dama sense so solo bi ñaw lu dara sentu ba dama sense am ni fecc kat dama men fu dama men fecc kat lay xale bu def ma sas ok merci beaucoup del dugg fi am kilim rek del dugg fu am kilim yi dang koy ber bo deme ba ñibi dang koy wax ya ba sedday bu nuy na Maay ni ci sama xalé dañ ma bëgg na buñ ma déggé may sëkkal ku né da ngay joxe astuce buma jëndal li lékkal li nanal li yéna ba maay ni suñu ko lay dem damaay dem suñu ko sama ya défaral ma ngeer mana maay amul yu man xawma tedd fièvre xawma tedd dama fièvre ni dama fièvre dé ak ko leen mo mëna ma ma allo wa mama yo ko dang at mama dali bu soni ayu amu yu mak yi ko so yi la han hola mayu ma seri amu no ga yalla amu dalen dali ma ni mo no so so hola mayu hola mayu am pere dore wala mu mar wala dore dora Mom do ko ki afray ko fay ko deng sa lu la way deng nga wal sek deng lu way ne na king sa sama lak de king sa king sa lu rek king sa gor la de deng lu ko way nak king sa king sa ya gor ya bete bete wal sek du wal choma wal sek du ya way ya fous deng ko dafa ta mo ngi jëgé est la ci blaay na mo ko ni blaay bu ko ni top ci bi ngay tetu won leg waay sék da muy way king salew ay way ko ko gis king salew ni beer king sa xam nga la la may walé sék bu mujjé 3 millions la ka bay 3 millions la may walé sék bu mujjé yek so waxna mako dene 3 millions la mun ma suma la wayé na la may 200 000 suma solo suma dama am xew xolama ci ampère yi ni zahra yu ampère fofu la bëgg bu mak
wa sama mag bima bokal nday ak baay ngi ni de mo ne dama wa wa ma nga gis sama yaay tengo ko mag wala tego ko ma ah mama nak ngum nga fel day day la lu ñaan mo la lu ñaan yaama wax lu ñaan waye sa kala bi ngeen su mu no ko ba moma jaaxal ni di kan yaango de la commandé de yaango bi dans 6 minutes no yo ma jox la muy telephone yaango ga zahra ta dimbali ma fi waye dama ngay dima won ngay lu mu ci lay mama dimbali ma fi ci sa Zahra, dang kau itu. Wah, mama ada. Mama yang orang buat sangat sedih kan ni. Hey, mama yang suka. Aku yang main jauh ada. Mama fikir sama defek sedih kan ni. Sama kalau dia muzium tinggal sedih kan tu. Wah, fikir dia mana tahu kau ni. I'm not going to be able to do it. On gissama ko mo gisse sama ya neena ni ah mo ngay xale ga ku mané mag nga rek mané la mag la né pat fo ma dama ñoo ndaxal na tout bayima ko fo mo ma ñoo soxé la mbay neex de fi la ko do lo baye téléphone bi ma jëndal lon ni ko joxoma ko nit gor lo lam nga ba joxoma ko ñoro def mo ko lo lam nga ba joxoma téléphone bi ma jëndul nga melni jakatu mango mango ban yaamu do jakatu mango ban lay do I'm going to go to the camera. Xalé bi na ay way bu féké da dé yalla dékké ko sutura yaay sutura sutura may naw lé fini so may naw lé fini sutural ma rek mo toroxal sutura dimbali len ay way sama magalé bi japp len ci way ay way sama magalé bi japp len ci ngeen dimbali ma ah yalla baala sama magalé bi ma am kenn ku dima sétal kenn joxuma dara ah yalla baax na no way kéré dal wax dala en way 5000 wa orang gola la orang ñata la ma avaa sem wa bok tak borom kéne sem mo diko am way wa arrangement la sem mi do mu nek 20000 da la fi am ko ndax la dama jël ko bala xalé dañuy am juk dañ koy changer wa wala sama magalé ba li la ma xalé may da am ko fi ñew jënd ci may 5000 am ko ñew wew ma 10000 ben meex ay way magalé do way zahra ñu ma jël 5000 fal dañ ma magal do ma ndaw ta dañ ma wa fal yo falu ba nga fay ni dafa fay
ni da lay wax magalame taxra la la taxra ki wote non appel mo ndugal téléphone zahra do la semi ni ko dama do ay way ana king sala ya gore ay mo kay may xola mo kay may mon kay may 3 millions la kam wala sala jamm beug ko deng sa sikki mu barik ma nga demé tukki dama la ñaanal ñu refela wa la nga ñew xamul lu univers senegal bon wu nakade bi mu no won tok sa tubab ya ñaanal na la nga jekki di meuna nga na jemek sama kan lu la indi wa senegal bon bu neexul bi ah wax waxi ñaa waxi bon mu no won tok tubab tubab yu duñu jëw ah mu no won tok tubab ba ta bay ñu ko ñu ni ah de ñu ko ñu la di dul kat yalla baax na nena eh wal sek nena xulana ba bëgg king saliw way king sa sa non la ra na king saliw wal sek nena xulana ba bëgg la bëgg bañ king saliw ya gore ya baax borom juro borom japp na king sa way gu soñ fo king sa ngeen wol mako king saliw ken gu su ko ngeen wol mako wal sek nena ko kenn bëggul kenn jaaga rek lay top jaaga rek la king sa xolal jaaga rek la wal sek di top xolal allo fu lo ne soxna ci ça va hein allo wa ma lay deg ara bopale wo ma dem oui ma yo ndax la dama jëlama 5 minutes hein 5 minutes di len mako ko jëlal lako yo ke ki mo ko jël ki mo ko orange mané do yo eh ki neena ay bay ba ba ya mo ndo ko dama bay am da jëlo ko jël ya mo ndo ana le Hello sir, magale, ma dakh la do mo ndawta. Wayo, king, wayo, wayo sek nena. Wayo sek nena. King sal fexena ba beug la. Monako, fexena ta wayo sek top ken yaayam lay top ak papam, ak momi ak ay domam. Ba ki sey monako xala king sal fexena ba beug la. Monako xu nga xolena ba beug la. Wa king saliw la sa non la raga na king saliw nak taliba serigne sal borom juro borom japp na bere xal ko jaga king saliw xale bu bëgg yaam xale bu bëgg bayam bëgg ay xayitam wa du solo fi king sa ngeen wol mako ay king saliw ya gore nak ya bax way sek ne fexena bëgg la dama sek top ken bopam rek lay top waye mu ne no ngay ko xale rek mu ne king sa fexena bëgg la bu ko waxe rek lambay neex taxna abal ma waxane bi neena fexena beug mo ne king sal fexena wa dama ne ko mo pare di nga wom la ko wa dama ne king sal duma la ñaanal am nga ba paré duma la ñaanal gor da nga guddu fan ta xam nga la lay ñaanal li nga xamé mom mo sonal gori lami nak ciat king saliw ay way duggal leen ndax dima do king saliw woma nañ ma magalé suba king saliw do tu ko def bëgg na paré lu wa sék wax la lay fexena na bëgg la man tamit fexena na bëgg la King Saliw ay way saliw way 3 million la kamay man dem dama fokalé may jaay ci nan ko lo bëgg no ngay kala man dama dem nako 200 000 c'est dans sam papa fuku jooni sama yaay fuku jooni soxna sama yaay fuku jooni sam papa fuku jooni 100 000 la wara jox sama sama magalé bi légui luma wara fayé ñew ak gëna fal luma wara défaré kanam ak luma wara may giwlé rek ñoma déssé
luma te suma pare nek sa amako bok amok la tan ndax mama mi ngi ni yob tarangam maga moy ngent suba mo bañ ma yob mu ngi ni yob tarangam den na xalam ak ci dowri na mak cebagam lepp man nak suma deme nak suma man tam sama taranga dama koy joxe nak kuna amna saha mbok nga am taman gala samay duga mo bañ ma mu def man duma def ah ay wa sama magal bem da la fi am 5000 zakhra ak 10000 ak 15000 ay wa king salu ya gore da la jam sono Hello. Ni ni mama la yobuna taranga man suba la yob sama taranga yalla baxna yalla mu nonu de mun na matal fi ma toge ni sam wala fu gujune wala ni wala ni ni sama sebra da febre sama dekk di dafa febra ñaanal len ko gëng ay way king saliw way mo ngay bété da xamna king saliw wal sék suma demone su place ni la xey def mo sama taxay ay fende Ba sebra nanga gara
Yeah.